doolee sant yàlla bu wér. alhamdulilah yàlla sant yàlla. allahumma. man de Baye Serigne damaa ñëwaat di ngir di la laaj ba xam ci mbiri Ousmane Sonko yi loo ci xam ndaxte damaa gis ci information yi daal ne waa kër Yewwi Askan Wi demoon nañ sax seeti sëñ Mountakha waaye nag exactement xawma lan lañ fa jëlee nii moom dudul ñu jëlee nañ fa tàndarma ñu leen sëñ Mountakha jox pour ñu jox Ousmane Sonko xawma nag dina egg nag xawma eggagul daal affaire yooyu daal moom fi mu ne moom ci lañ nekk nii di ko laaj ko ba xam daal ak loo ci xam. waaw alhamdulilahi rabbil alamin dellu santaat yàlla bu baax a baax. ci mbiri Ousmane Sonko. soo dee xool Ousmane Sonko. waaw ci mbiram da nga koy yërëm. waaye soo ci dee xool yàlla da nga koy yéem. waaw li tax ngay yërëm Ousmane Sonko mooy coono yi ñu ko teg. wallaay ak nattu yi nga xam ne moom lay jànkoonteel. waaye nag dafa am lu yàlla sañ te doomu aadama sañu ko. doomu aadama sañ naa gis nit ku muy àndal. te mu xam ni kooku jubul. àndul ak moom. waaye du am sañ-sañu daal di ko di génn. waaye yàlla moom am na pexe yoo xam ni ku mu bëggul nga bokk ci mbir rek doo bokk ci mbir moomu. mbirum Ousmane Sonko su ma ko dee xool mën nañ koo misaal ci am nawet. mën ngaa jël sa gerte ji ko ci suuf. ñax ma màgg. nga bàyyi fa gerte ga. buddi ñax ma. sànni ca àll ba. Ousmane Sonko sañul woon loolu waaye yàlla sañ na ko. bi yàlla sañee nag moom moo doxal kon mbirum Ousmane Sonko dañ ci xool yàlla. yàlla mi nga xam ni dara lëntu ko ci kenn mënu koo nax. te ñi ami pexe moo leen mayi pexe. moo jël Ousmane Sonko teg ko natt bu toll bi mu ko teg. ñi ragal daw ñi goree toog. kon dañuy santaat yàlla ci mbiri Ousmane Sonko te dalal suñu xel ci woo gi dem gi ko waa Yewwi Askan Wi demal ci Sëñ Mountakha. mu jox leen tàndarma loolu lañ ci mën a yemagun ci ay wax ndax loolu lañ ci dégg ci xibaar yi. jox na ko tàndarma digal na ko waaye am nañ rafet njortu ci ni ndigal li Sëñ Mountakha jox Ousmane Sonko. dina ko jëfe ndax nitu dëgg la. nitu ko sam fonk kilifa la. kon jàpp na ni su ko sëriñ bi digalee. dina ko def te suñ ko defee njariñ rek la ñu fiy gis. loolu daal laa gis ni xalaat naa ko ci mbiri Ousmane Sonko ci dem gi ko waa Yewwi Askan Wi demalan Touba. ñoom it ñu di ay gor. yoo xam ni seen ngor mat na sëkk. ndax ànd ak nit mu neex. mu naqari. nga daw bàyyi ko. ngor fekkiwu ko. kon jaa jëfa Yewwi Askan Wi jaa jëfati Yewwi Askan Wi jaa jëfati Yewwi Askan Wi asalaamaaleykum wa rahmatullah.